Ndakaaru tamit ñu gis ay nit jug di ko attaqué kon loolu du mooy li nga xamante ni la ñuy manifester wala ni la ñuy joxe suñu xalaat bu loolu jàllee may leeral ni am na leneen loo xamante ni tamit seetlu nañ ko ci ngoon te loolu li tax état bi def ko mooy ku ne xam na ni code de la presse dafa am lu mu tënk ci liy wareef ak liy yelleefu képp kuy liggéey ci tasbaar waaye taskatu xabaar yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen rafetaayu liggéey ak ci seen taxawaay waaye ci seen jàppandal ci ni démocratie di gënee jëm kanam waaye dafa am loo xamante ni tamit dafa tegu ci loosu kuy tas xabaar waaye tamit képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo xeetu xarala yu bees yi ñu koy wax réseaux sociaux fan yëlee ci ginnaaw waxoon naa ko muy dafa am ay doomu aadama moo xam ñoo ngi dëkk ci biir réew mi moo xam ña nga nekk ci bitim réew waaye dañuy jóg ngir di noonale doomu aadama yi dëkk Sénégal di soosale ay xol waaye di wax ay wax yoo xamante ni ku leen dégg wala ku leen déglu di nga gaañ sa moroom wala di nga lor sa moroom moo xam ci yaramam la moo xam ci alalam la loolu nag du li nga xamante ni moom moo tax réseaux sociaux wala communication jóg ñuy massawu ñi faatule wax naa ko léegi dinaa ko baamuwaat ñuy massawu ñi faatule di leen waxaat une fois encore sigi leen ndigale état bi nag dafa am warugaram jëmale ko ci ñi ñu bokkal réew mi moo xam ay sénégalais lañ moo xam tamit ñu fi nekk la di dund ak ñun te duñu ay sénégalais mooy am sécurité maanaam rôlu état bi li ci jiitu warugaru état bi li ci jiitu mooy fexe ba sénégalais bu nekk ci biir réew mi am sécurité waaye ku dul sénégalais tamit nekk ci biir réew mi nga am sa sécurité moo tax dinañ jël matuwaay te jël nañ ko depuis ci suba waaye dinañ ko wéyal dinañ ko gën a saxal dinañ ko gën a renforcer ba sécurité bi nga xamante ni ku nekk am na ci droit ci état bi ñu matal la ko ba ñu jox la ko ba mu mat sëkk dafa am foofu loo xamante ni bëgg naa ko fi leeral ay nit dañuy jote wala ay nit bañ a bokk xalaat waaye koo xam ni yoonam nekku ci amaana dafa feebar war a dem hôpital amaana dafa war a dem marché liggéey amaana dafa war a dem bérébu liggéeyukaayam moo xam menuisier la moo xam mécanicien la moo xam tôlier la moo xam tailleur la waaye xew-xew yu mel nii bu amee dina ko indil gàllankoor boo xam ni moom yoonam nekku ci ba mu indil ko safaan boo xamante ni du mën a jëfandikoo liggéeyam ni mu waree daan dooleem di dundee ñaqam loolu nag ñu ngi leen ci massaw bu baax a baax ci turu son excellence monsieur le président de la république Macky Sall di leen wax ni lépp lu ci war ci taxawaay lépp lu ci war ci gunge leen ànd ak yéen ba seen àq ak seen yelleef kenn bañ ko salfaañee réew mi nekk ci jàmm incha allahu rabbi dinañ ko wéyale di ko continuer di ànd ak yéen loolu mooy li nga xamante ni mooy kaddu yi ma amoon man ak sama naataango yii kii fare ndejoor di Abdou Karim Fofana kii fare càmmoñ bi Moussa Bokar Thiam ngir partager ko ak waa réew mi yépp di wax nag ngir daaneel sama kaddu nit ñi ngi woon ñépp ci dal ñi ngi woo ñépp ñu ànd ak sago ndax li ko waral mooy Sénégal benn bopp la te mënu ko xar ñaar te dañu am tradition am aada démocratie te aada démocratie boobu moo ñu jural suñu amee lu ñu wuutalee dañuy dem ci banqaas yi nga xamante ni moo ñu mën a àtte mu leeral ko loolu moo doxoon diggante benn sénégalaise bu am ay droit ak beneen sénégalais tamit bu am ay droit wasalaamualeykum wa rahmatullah